Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. Papa naa mel tey xiif nga de. sama xëy kay waaye yaa njoole andi moom defoo ci dara te jigéen moom daa war a yaañ jigéen da ngay njaxlaf waaye di yokk kokki di yor rek mel ni li ngay def danga kaa ragal alhamdulilah rabbil alamin Khadija. Khadija. xaar ko ñetti xaaj rek. Mburu. waaw. am na njëkk a may ci café gi rek. Baax. waaw baax na. bismillah. yàlla nangu koor gi. Allah ma la ko suñu nag papa dee ko ci boole. rajo bi wax na ko. rajo bi wax na ko. tey xiif nga boole. rajo bi wax na ko. sa Allah ma ko. xaati ñett rek. góor baa gis nga. waaw boobu yow naa. man lekkuma mburu ak beurre de papa. mu ne. lekkuma mburu ak beurre. loolu la ngay def. yaa gën a xam ne dafa mu tey kenn ma woor ba heure bi nga ma ne si man ay croissant laa bëgg ci yow doole dégg xam nga nag man gis nga man Khadija man ñàkk xam bi nga ñàkk xam sa bopp man ni ma déranger ni may gis nii Khadija yow mburoog góor bii ngay bañ nii am na ñoo xam ne nii amuñu ko am na kër yoo xam ne bu ñu ndogoo nii ndox lañuy naan mbaa kafe wallaahi kenn ñaanul yàlla woor ba ngoon te doo lekk lu neex waaye nit ku ne la yàlla wërsëgaleel bu ko xeeb mburoog bër bii boo xamoon ni ñu def ba mu ñëw ci kër gi doo ko bañ ndegam jot nga ci mburoog bër sax santal yàlla man fi mu ne noo réussir dong laay xaar la ma doon am a kës néew di ko dajale
maa ngi koy yemale si sa école bi di la fayal formation di ñaan yàlla nag nga góorgóorlu te fay sa baay bor bi naa mënoo lépp mais nga def la nga man dama ne seew nga pare. papa ñu ngi noonu kii moom lay bàyyi moom lay naaje xaw ma day ndoko ba pare dooram noddu xaw ma. day guddee loolu la ñu aaya wax. papa xëy na heure ñoo bokkul rek te da ngaa xiif xam naa ma. heure ndogu la waaye xam nga ne waxuñu la ndogool sa kër ba pare door a ñëw ci jàkk ji di noddu am na ñoo xam ne bu nu paasee ci yow di la déglu balaa noonu ndogu fekk mu trop tard dëggam ngeen. waaw loolu laa wax li ma wax daal. papa man waxuma loolu yëpp lijjanti ma sama bopp xanaa man dama ndogu. lijjanti man de weesu lii ma teg di mburoog bër. man lekkuma mburoog bër de. déjà boo lekkul mburoog bër lay lekk. ak lekkuma croissant yi après lekkuma mburoog bër. waaw lu croissant. yàlla la yàlla yar. Ari parce que dama laa yoroon. croissant loolu moo dàq de moo gën a di seen. papa jënd croissant ak bër. yow mburoog bër bi lu ko gën a di sàmm. yow mi dem ba fayal ko école bu cher kay. ko mën a jëndal croissant école bu seer boobu moo gën muy taxawaalu bu ngoon jotee ñu ndogoo mburoog bër di ko fayal ngeen pour nga réussir loolu laa bëgg. gis nga daara ja nu mu noppalee ci xale. waaw gis nga man ni ma nu ma noppalee moom lu la ko teewoon a dugal daara avant ma. xam nga moom nii kii dugal naa ko daara waaye kii boo ko xoolee xam ne bàyyi ko daara ja gàcceel sa bopp la yow mi nga xam ne méngoo nga ak daara ja rëccu woo ko dëggam de wala. Elimane ça va yaa ngi ci jàmm kan nga nekk nii ok est-ce que mën nga ñu demal ba des doole ñu sama ay croissant d'accord pas de souci à tout à l'heure bisous bye. xale yow bàyyi man ngay woo man bàyyi xale yow woo man war ngaa mën a woo beneen baay bu weesu sa baay bi dem maa ko bàyyi. comme sama baay nag ma jënd croissant. xam nga xale dinaa la may lu ne ba mu def na ngay farantu si sama kanam di def sa yëfi yaree di ko yii may wax nga naan ay yónnee may croissant indil ma ko fii maa ngi lay xaar. waaw kii ku la ne sama fan la sama xarit la. waaye xale bu góor ak bu jigéen dafa naam kii dina yappal dem fee jëndal la mu lay jëndal indil la ko te fépp ku leen daal. comme nga dem jëndal ma ko. kan yow. man sa baay maa yappal dem jëndal la xaw ma 300 xaw ma. boo jëndul rek keneen jënd. man dinaa fi nekk di jëndi 300 man. waaw. yow li ma fere ci léegi jëpp la 300 bi. papa kañ nga doon. waaw waxuma la 300 300 laa la wax. 100 rek 100 rek. croissant 300 100 la. waaye taw roxe doo la bàyyi. roxe dama la fekk gémmi léegi kat bana yow kañ nga xam 300 man sa baay ba may juddu laa ne say nopp yow 300 xewul 400 xewul dégg nga da ngay ree da ngay ree ñàkk jom gi ci yow man moo tax sa dara du ma saf say verre nga mel ni médecin bu jël retraite yow moytu ma sam njàng xaw ma fu mu la jaar yow lekk rek yow bañoo bër bañoo ton bañoo mayonnaise loolu moom neex nga ma ci lool daara ja moom daara ja rek yow yaay xëri bañoo lu ñëw nga jàllale yow 300 yooyu du dugg ci kër gi de mbaa xam nga loolu. papa boo jëndul croissant ñu indil ma ko. man dinaa la ko léegi. papa pour 300 ko waxoon nga. waaw xëy na yow man xëy na man damay laaj ndax yow man maa la jur ah. maa si baax. wax ñu papa yooyu. xadi amoo vergogne yow sa baay am lii nga war ma kaa valoriser papa dëkk bi kaay nga di ko xeeb xadi amul fulla baax na. amal fayda xoolaatal sa bopp soppil sa doxalin doomi jullit nga doomi nit ku yiw nga mburoog bël bi soo ma ko xeebalee tey bis boo génnee gis keneen ku ma koy xeebal xanaa du la naqari boo indiwul jox ma nag muy indi di leen jox war ngaa lekk doo lekk mburoog bël. papa lekkuma lii de man damay. waaye jóo wuy ma
te ñëwal nii ma wax la li nga 300 yooyu billaahi bu fi duggee dinaa la dóor ba ngay bëgg a dee du wax naa nga dëgër bopp. ah kay sama classe bi noonu tellement daay. voilà. un coup. C'est bon. D'accord. booy baal ma tuuti yow doomu nit ku yiw waaw. kurul faj gàcce rek nga ma jox mu ne ma lan nga ma jox nga ne solu ni bare taxaw. faj nga ne naaj di ma laaj naan lu ma la jox loo ko mënal. doo ko mënal sa yaay. doo ko mënal sa yaay. yow kii war na laa jar a yàppaay di ko indi li 300 ak 400 te wóor na ma ne sa yaay ngi jooy juróom benn fukk joxoo ko ko bàyyi leen loo leen am yóbbul ko xale yu jigéen ñi lu leen seen yaay yi laaj ngeen ne amuñu ñaanu waajur nag moom gën ngeen koo am sa pili vert nga mel ni dawal ko du moto kër gi na nag man maay wax de. waaw dama lay wax rek. mooy liggéeyu ndey moo tax dañu mënul sa doom moom mënul ko ko. croissant sax mënoo kaa jëndal sa doom. 300. Plus. Oui. yow tey yaa mën a sa yaay. Après on se capte. Bakar daal di dugg si kii du sax te tooy ñëwal yi ñu am njëkkatal yow ak dara si ah. ma xaar. ma gis. looy gis. papa nekk nañ seen bëgg di nga. yow nee naa la yow 300 yi dina la ump yow 300 yi dina la ump nusu si biir nusu si biir. Papa sa café gi sedd na. waaye doo xam 300 yi. 300 yi. yow duul jugal jógal jógal. ma doon du lekk mburu. maa la benn affaire yow daara ja lu ñëw nga jàllale la. Papa man ngay wax loolu ma sa xarit. xaritoo ma ak yow yow doo sama dara noo ko rancé yi ta nga dem. Papa ñu ñaan ñëpp dañoo yemale léegi. yow ñoo si biir. ma cee baax ba ma baax. yóbbu lépp yóbbu. waaw croissant. yóbbu lii. sa yére nga mel ni Superman. yóbbu lépp. ramassé. bàyyi fi lii. Papa nag Xadija wax dëgg yàlla mu yàggee dina ànd ak moom ah. lu mu mel ni ku manqué weer bi muy dund. kon jërëjëf. Naanu. baax na jéggal. ramassé. ramassé am bu ko def ñaari dem bu ko def ñaari dem bu ko def ñaari dem bu ko def ñaari dem. Papa lépp dama kaa mën a boor tamit. yóbbu. sa garaam bu rëy man moom léegi Xadija laa ànd sax. le pas le bële nga may jox mu xaj. Xadija mi moom dinaa jóg ci ay mbir yow sa baay ji xamul bu yeexi doo rek xaw ma fu mu féete ngay 300 ki 400. lii laa fàtte woon. jiitu